Wondelo TV. Abonnez sur la chaîne Wondelo TV. Wondelo TV di wondelu ci ay xibaar yu leer te wóor. di nuyu journalistes yi nga xam ne ñëpp taxaw nañ fii pour fekkee bés bi franchement dama am mbégte dama kontaan bi ma gisee confiance bi nga xam ne acteuru lamb yi dañu dajaloo ne man lañ sama jëm bu xeebu gi lañ tànn pour ma jiite CNG mu nekk loo xam ne sax daf ma yéem au fait parce que defaluma leen dara lu war a tax ñëpp dajaloo ñëw ne yow la bu ñëpp dajaloo ne yow la nag am na sas boo xam ne dañ la ko jox te sas boobu mënuma ko réussir tant que ñi naan yow la ànduñu ak man ñu dem liggéey ko ci dynamique boobu laa gis ne mën nañ changer li nga xam ne xëy na ñu bëri ñaawlu nañ ko ci doxalin may remercier nag bu baax a baax madame le ministre des sports Khady Diène Gaye parce que guleet ci lamb ba lamb di lamb ba tey ci tànneefu CNG mu delloo acteuru lamb yi pour ñu def seen choix loolu c'est à magnifier et on le remercie ñu ngi ko ciy remercier bu baax a baax bu paree ba ñu tànn ñi ñuy tànn dernière décision dogal bi ci moom lay jóge loolu doxalin bu bees la te dafa laaj ñu teg ci loxo pour mën a vraiment xam réellement ñi li ñuy dund mais buñ la bëggee jël la buñ demee ba ne bëggatuñ la yow sa bopp nga am ngor gis nga mbooloo bu yàlla dogalee ñu fal ma mbooloo miy toog fii buñ jógee ne bëggatuñu Malick du ma xaar sax ñu yegg ci loolu damay bind ne ko vraiment comme yéen ma indi woon bëggatoo leen kon bàyyil ma delloowaat ñu seet keneen pour doxalu làmb parce que li ko gën a tax man mënuma d'accord ñu ne CNG bénévolat ci olof mooy koo xam ne fayuñu la dara mais fayuñu la dara ñëpp nee nañ doy na mais pourquoi ñu bëgg a xëccoo jaru ko te man li ma bëgg a wax franchement lii ñoom Balla Gaye def ma koy remercier bu baax di remercier son président Gris Bordeaux parce que lii ñuy def mbër yëpp la parce que démb Ama Baldé woo na ma démb non c'est sérieux j'ai compris Modou Lo léegi message na ma combat moo tax gisuñu leen exactement ñeeni comprendre Balla benn mbër bu fi taxaw na ñëpp exactement tout à fait xoolal pour confirmer lii Balla di wax bu ngeen gisee conférence de presse bi démb Balla ak Gris ñoo fa toogoon ak ñoom Yawou Dial ñëpp parce que mbër yëpp la ñuy ak Lassana ak tout le monde bu ma limee du ma matal Youssou Ndour ñoom ñëpp a ngi fi man limee ma matal Ama Baldé démb la ma woo ci Baye Ndiaye yàlla xam na ne affaire bi li mu leen jaral sax xamu leen ko parce que dem na ci kilifa bu mag bu ko wax pour ma génnee sarax moom moo ko génnee ci poosam moom Ama Baldé yàlla xam na loolu léegi bi ma nekkee ci salle bi la ma Modou Lo envoyé message ne ko nous sommes tous derrière toi gis ngeen Balla gis ngeen Gris Bordeaux Lac de Guiers xam naa ci xolam maa nga ca parce que sax nañ des relations bu ma limee du ma matal Bombardier woo na ma barke démb ci guddi ne ma am na message bu ma ko envoyé di ko encouragé vraiment nee na boobu léegi dafa garder loolu mbër yu ndaw yi nag mënul manche bu ma waxee góor gi étudiant rek foog naa jeexal naa ñëpp gis ngeen ni mu ci sonné lu ni daj na ko agogo Gakou 2 léegi la ma gis ngeen ni ma taxawee ci lamb lañ nekk ay carax laa sol nag ci lamb lañ nekk waaw ci lamb lañ nekk dafa mët a leeral waaw léegi bu mu waxee ñooñu yow boo limee mbër yooyu yëpp nga gis président ku mel ni Bassirou Babou nga xam ne fekke na lambu dem fekke na lambu tey def lu ne ci lamb ak ñoom Abdou Bakhoum groupe boobu yëpp nga xam ne boo waxee lamb ñoom ngay jëkk a gis nga tourné gisaat Ray Max Mbergane bu ma limee du ma matal wéeri waat ci promoteur yi man kan mooy Baye Ndiaye xam nga ne kenn du ko laajte Baye Ndiaye ay millions demi-milliards la ñuy wax ne moom la investir kuy defal ay lu xaaju milliards ci lamb pour jàppale ay jeunes pour jàppale promotion suñu lutte ku mel ne bu taxawee ne diw la man jëma bàq ne war nañ ko gën a bàyyi xel ma yaakaar ne nee nañ ci match yi nga xamante ne moom doon organisé ci la wax bi génne ñu la dañ la war a fal présidentiel loolu yëpp gars yi yàgg nañ ko wax parce que bu ma fàttalikoo bu baax ñu ngi ñaanal suñu waajur yi nga xam ne dañ fi génn Papa Double Less bi mu génnee àddina dañu def délégation ma jiite ko ñu dem seeti Balla Gaye jaale ko te bu ngeen seetloo ca Covid ba waajur bu góoru Modou Lo génn na àddina ñu defaat même délégation dem seeti ko pour wan leen ne mbër yëpp ñoom la ñu yemale mais au-delà du sport dañu war a nekk ay frères dara jarul nekk ci géew di ñàngal parce que lii du dara mbër mi ñàkk ba pare dafa am lu ko métti léegi nag bu amee lu ko métti nga yokk ci di ko naqaral di ko wax yan yi jaru ko mais da nga koy soulager xam ne tey ndam la suba peut-être tey victoire la suba ndam la mais Malick bu ñëwee ci côté
président bi di gërëm ménageurs yi promoteurs yi ñi nga xamante ne bëgg nañ lu baax bëgg ànd ak CNG changé ko Sénégal jëm kanam ñëpp tey mbëri di dund bànneex ci CNG di ko yëg c'est très important ci réew mi c'est très important ci ministre bi aussi tamit parce que dañoo toll jamono joo xamante ne kenn ku nekk sa àq ak yelleef da nga ko war a jot da nga ko war a am foofu lañ toll kenn duñu jàpp aussi tamit sawaay duñu maltraité ñuy def naka su dul noonu amuñu gëdd loo wax ñu tey sanctionné la wala tey ñu convoqué la di la jéem a jaay doole ak di la jéem a xoqatal toll ñu ci réew mi tollatuñ foofu fi ñu toll mooy dañoo gis koo xamante ne wax dëgg yàlla nit ku baax la nit ku sympa koo xamante ne vraiment ñëpp la yéene jàmm koo wax mu ne dafa baax dafa yaru dafa am yëg-yëg dafa may sentiment ci ñi nga xamante ne da leen di gis si biir làmb waaye ñu nekk ci ay situation tey mu taxaw leen ak di leen conseil tey ñun tey suñu premier yëg-yëg rek waaw dinaa ñëw suñu premier yëg-yëg tey Malick tey sauvé na mbër yëpp tu sais que mu sauvé mbër yëpp am na combat boo xamante am na fi ñu dóor fi mbër mu daanu tey moom bokk na ci ñu ko soutenir sauvé ko. waaw non dañ koy rafetal rek dañ ko rafetal ci liñ jëm la moo tax fii ku nekk mën nañoo dóor nga daanu ci àdduna lañ nekk mais tey Malick dafa daw soutenir ko jàppale ko te loolu dafa nekk loo xamante ne ñun ñëpp la sauvé te bu leen amoon lan mooy xaw kon dañuy sant yàlla tey ba ñu gisee Malick mi nga xamante ne moo ñu doy moom lañu bëgg ànd ak liggéey mu soppi CNG ànd ak moom mu jàppale làmb ànd ak moom mbër yi gis seen bopp ci ñu liggéey Jeux olympiques yi ñi nga xamante ne dañuy bëre ba sonn bàyyi seen famille bàyyi seen njaboot ñu leen di jox ay pass ay 50 000 ak yu kenn xamul ak mbër yi nga xamante ne dañ leen di jox ay billets di dund ay souffrir yu metti léegi boo yooyu nan lañuy nekkee kon Balla Gaye wala comme Eumeu Sène wala comme Gris Bordeaux kañ nañ koy nekk te loolu dafa war a jeex comprendre nga bari ma la arbitre yi tey gis ñu seen bopp ci CNG nañu woon te dëgg ñun mbëri gis ñu suñ bopp ci CNG bu fekkoon vote la vote ñu am licence ñooy vote maanaam wax ji du bëri mais dañuy xamal ne rek ministre madame le ministre que ni ñun li ñuy wax lu am la lu ñuy wax lu dëgg la te leer na ñëpp ñun Malick Ngom lañu àndal jëm koo fal bëgg amul sax jëm ko fal dañ koy fal insha allahu parce que tey bu neex yàlla ànd ak moom soutenir ko pousser ko parce que nag li mu xam dafa bari te boolewul dara ki wax ci ñun loolu lañ soxla. mais am na ñoo xam ne Omar dañ jàpp ne yéen mbër yi li tax ngeen sonn ci candidature Malick bi non c'est pas intérêt xaaral ma xam naa du intérêt. ñu soxlawuñu intérêt. yàlla suturaal nañu yàlla teral nañ ci. ñii nga xamante ne ñoo ci am intérêt. di engagé ay mbër di engagé mbër yoo xamante ne tey bëri nañu ànd ak promoteur bi di liggéey bëri nañu. ñun xoolal la Babacar bu ñu nee làmb. mbër moo tax ménageur dañ lay yóbbante nga baal ma ci kàddu yi ñu yónni la te yow boo jëlee sa 10% pare nga ci gis nañ fi ay ménageurs yoo xamante ne dañuy engagé ay mbër yu bëri dèjà cas bii passé rek booy bi dëkk Yaraax caatu Yaraax mais ménageur moo ko teg si ñëw lii nga ne ko da ngay signé lii par force léegi ma ànd ak CNG dem ànd ak moom pour lan loolu fan la ko teg loolu dafa war a dagg bàyyi ma ñëwoon si jàpp ko dóor ko aj ko suspendre ko jël xaalisam pour lan ñun fa lañ jëm dafa am du intérêt bu ñu waxee dëgg rek yàlla tax ñun ban intérêt la ñu am ñun dañu gis xool ñu kamoo ñu mën a jënd xool ñu rek nga xool ñu baax te yàlla def nañ ci ñun ay champion lañ yàlla def nañ ci ñun. Sénégal gi yëpp wan la ministre bi ñun ñi nga xam ne tey c'est nous les acteurs làmb bu ñu koy wax ñaar la ñeneen ñëpp ci ginnaaw. mais Gris yëg ngeen candidature Père Bécaye Mbaye lan la leen def. non Bécaye loo fa jaadu xam nga tey nous sommes dans un pays démocrate voilà waaw on a le temps on est dans un pays de démocrate ku nekk am nga droit
ku nekk yow mi sax am nga droit boobu kon loolu du débat waaw ngeen may l'empereur mu daal di mais l'empereur mën nga ñu may benn kii rek benn petit mot président mu wax noonu l'empereur xamagul lenn lu xew ci non nañu nuyu rek petit mot nañu nuyu non bàyyi waaw nuyu mu dugg kay génnaat l'empereur xamagul dem def le contraire musul am manager mooy agent wu mbër bu ne lii laa bëgg moom dafa war a défendre loolu il faut aussi nga nangu non man c'est ça yéen mbër yëpp ànd ñu yéen am na ban mbër nga gis mu def sortie mais bëri na ban mbër nga gis mu def sortie wala ban mbër nga gis non bëri na alors nous sommes dans un pays démocrate tey ku nekk am nga droit ànd ak la nga war a nangu comprendre mais en matière de comme tey jii par exemple le président de par exemple politique secrétaire général parti ak président parti mënuñu dem élection présidentielle secrétaire bi ne man beneen camp laay voté président parti bi ne man parti bi laay voté maanaam parti bi yëpp ñooy ànd jiital benn candidat est-ce que comprendre noonu la mbër war a mel ak manager maanaam mbër ak manager si son mbër manager lu muy am ci làmb koom-koom bi muy am ci làmb ci cachet mbër la koy jëlee tey mbër bu ñu ko fayoon 100 millions bu ko CNG daggoon 90 millions manager dina jot 10 millions moom duñ ko dagg donc manager li muy am ci mbër la koy jëlee kon kooku tey boo nekkee agent nekk war ko défendre ses intérêts loolu man je connais la définition du manager loolu mooy c'est l'agent du lutteur moom mooy signaloo mbër bi par procuration mooy man mënumaa teew fenn demal teewal ma li ma fa wax samay kàddu nga fay wax li ma fay jëf sama kàddu nga fay jëf loolu mooy procuration manager c'est un agent qui doit signer par procuration pour un lutteur léegi kooku bu demee taxaw mbër bi ne ko demal waxal ma lii ñun lii la ñu bëgg la majorité parce que il faut respecter la majorité su majorité ne même bu dee benn d'accord nañ démocratie la bu benn ñaar ne ànduñu c'est normal mais si la majorité yow xam nga tendance su lutteur bu ñëpp ne diw la ñu àndal mais manager yi pour man ñoom tamit la majorité dañoo war a conformer wu warul am benn mën a xanaa mbër bu bañ sa manager mën na bañ là je suis d'accord mais mbër yu nangu yëpp seen manager yi leen kii dañoo war a ànd ak moom te loolu li waral yëpp mooy maanaam defar bi ñu war a defar bi ñu war a defar làmb parce que tey da ngay gis benn manager yoru mbëru Pikine Guédiawaye Parcelles Tëngéej Médina Mbour loolu dafa war a jeex mbër manager bu nekk da nga war a yem gox boo xam ne mbër yi du ñu bëre seen biir nga yor leen ku dëkk Pikine yor waa Pikine ku dëkk xoolal écurie Fass manager yi fa nekk Fass rek la ñu yor mais lan moo waral ngeen bëgg changement parce que ku ngeen bëgg ñu jëlee fi ki nga xamante ni muy Bira Sène indi fi Malick dëngate bi fi nekk moom lañ bëgg mu dañ boo xoolee tey liste bi nuñ ko defaree dafa bokk seen dëngate ministre bi ñu fiy jógee keroog xam nga lu mu wax dem leen ngeen waxtaan seen biir ngeen proposé ma ñetti candidat CNG foofu dafa fauté parce que ñoom ñooy kilifa yi ñoom ñoo war a woote si diggante bi balaa ñu fiy dellu si waat tey dañoo waroon woote ñu daje waxtaan voté suñu biir juboo waxtaan lépp ba proposé ñetti candidat yooyu bu ñu leen proposé ñun dañuy ñëw fi rek salaamaaleykum tey dugg joxe liste bi ne ñett ñi lañu yaakaar pour yombalal ministre bi tànn jeex na mais defuñu ko parce que xam nañ ne buñ ko defee ak lu làmb àndul ak ñoom ñu dem di def ay propagande naan association bu nekk da nga war a indi sa candidat. mais def nañ seen point de presse comme na ngeen ko defee yéen tamit c'est que dëgg la mais booy def point de presse aussi ak loolu nangul nañ leen ko c'est la démocratie am nañ si droit am nañ droit ànd ak Bira Sène man bañu ma kenn ànd ak Bira Sène am nañ si plein droit mais fu may waxee mooy ministre bi dafa ne ñu woote waxtaan suñu biir consensus mooy maanaam ngeen fexe trouver benn solution proposer ma 3 personnes consensus boobu nag ñoom dañoo waroon woote si diggante bi ñoom en tant que personne morale ñu woo ak lu làmb yëpp ñoom xam nañ kuréel yëpp ñu woote toog CNG wala fenn mais ministre bi dégg nañ lu ñu wax à l'issue de la réunion léegi dañoo bëgg ku nekk nga wax sa xalaat kan nga proposé ñu proposé ñu voté wala ñu def nu ñuy def ba trouver ñetti candidat yoo xam ne ñëpp ak lu lamb yëpp ànd nañ ci ñu soog a ñëw fi président ministre bi ñetti candidat yu ñu wax ñu ngi nii mais tey ñaata candidat nga fi compté mais di aussi tamit lu musul am tey su amee est-ce que tamit jotul jàngat ngeen def jàngat loolu moo waral nag ñoom ils n'ont pas les compétences pour pouvoir gérer cela tey jii bu fekkoon man noonu laa koy doxal damay wax askanu lamb yëpp ne leen ñetti ñan ngeen proposé bu ñu proposé 10 ñu fexe voté si 10 yooyu ba am ñett ba ñëpp d'accord ne ñett ñooñu la coow du am bu ñu fi ñëwoon du am bousculade du am dara léegi ñanax ñan ngeen bëgg ñu teew si salle bi association bu nekk représentant am nga teel a bind liste bu digne de son nom nga ñëw déposé ko fii bu ñu ñëwee tey lancé na day dugg diw day dugg amul coow ay kii Baye Ndiaye le meilleur promoteur de la saison
koo xam ne tey li mu investir ren si saison bi ak daaw amul benn promoteur bu ko def si xaalis war na ñëw si buntu bi ñu koy téye man maa kaas pour mu dugg moom Baye mooy témoin man maa doon wax mais Malick Ngom seen liggéey yaakaar dañ ko ci tey jii président sortant nekkatul président moom bu amee accès si salle bi mais moom la ñu gën a couvrir que yéen donte mooy président sortant très bien mais léegi pourquoi pas Malick Ngom waruñu ko mën a boole salle bi beneen bi Sitor bu ñu ñëw fii si turu CNG même CRG yëpp si turu CNG parce que CRG démembrement la maanaam CNG moo ko coiffé comprendre léegi président CNG bu fi nekkee moom kese mooy baatu CRG yëpp ak baatu képp ku bokk CNG mais keneen ku bokk CNG warul am accès si salle bi parce que moom mooy le président à moins que moom mu mandaté kenn su mandaté kenn kooku mën na ñëw teewal kii mais peut-être Manga 2 mën na fi nekk pour les sages xaw ma les anciennes gloires on peut l'accepter mais Sitor les arbitres ont mandaté Babacar pour mu ñëw teewal leen moom amul accès si salle bi. kon Sitor. waru am droit accès dugg fi. mais Sitor xam àndul ak yéen. ah Sitor àndul ak yéen. arbitres yi ñoo ne ñoom Malick Ngom mooy seen président. sur tous les arbitres ñu voté seen biir. ñu ne Babacar lañ bëgg mu dem représenter leen si vote. Sitor CNG dugal ko si turu arbitre yi loolu yëpp mooy maanaam xeetu njuuj njaaj ma lay wax rek. xeetu njuuj njaaj il faut le dénoncer gis nga dëkk bi. des fois da ngay bëgg wax dëgg ñu lay ragal la man tey lamb peut-être li ma dugal ci lamb encore une fois mooy pour fexe développer lamb man je suis un fonctionnaire de la hiérarchie A président CNG maa ko gën a kaw hiérarchie comprendre alors donc man awma leen lu may ragal pour wax dëgg wala awma leen lu may ragal pour wax ko ci lamb sama point de vue je suis libre de le dire ku nekkul si dëgg it ka nga nekk mag wala nga nekk ndaw dama leen ne sëñ bi waaw nekkuloo si dëgg il faut qu'on ose dire cela mais li nga yaakaar si c'était le cas contraire yéen ñëpp la ngeen jàpp ni Malick Ngom mooy ki gën si boppu CNG mais bu fekkee loolu amul leneen daal di am lan ngeen jàpp ni moom moo war mën a faj loolu. mais bu leneen amee tamit ministre bi moom moo yor prérogative décidé mais en tout cas ñun lu ñu bëgg mooy lépp lu fiy nekk na doon lu jub di jubal jubanti kese. te ñun peut-être Malick Ngom lañ ko am yaakaar léegi bu fekkee keneen tamit am na possibilité def ko mais ñu ànd ak moom rek gunge ko si liggéey bi. c'est uniquement ça. merci beaucoup étudiant soo bëggee dégg-dégg ñii dañoo war a gore. gis nga lii lépp xam nga kan moo ñu ko teg Matar Ba moo ñu ko teg fi may tëjee mooy Bira Sène en tant que président ñëpp yéen ñëpp fekkee nañ dañu yónnee yàgg tuuti bi mu fiy yéeg si ban circonstance la yéegee woon coow bu métti moo fi amoon ak lu làmb jaxasoo ñu woo ko ne ko kaay nga réguler làmb kenn xamu ko woon bi mu ñëwee ñëpp ànd ak moom si liggéey ñu jox ko mandat wu 2 ans pour mu mën a ñu vers une fédération mu dem 2 ans yi jeex ñu prolongé ko ne ko une année encore une année bi jeexaat ñu prolongé laat ko une année muy 4 ans les 4 ans yi bu jeexee yow demoo vers une fédération tu as échoué beneen bi mooy ku ko jugé si bilan aussi dafa échec léegi yow boo échoué ba monde lamb wëlbati ko di révolter les acteurs principaux muy les lutteurs ñu commencé waat révolter ba nga gis ko pour man bu dee yow mate nga li nga doon yow yaay déposé sa démission ne leen carrément ah man de dama ñëwoon pour defar lamb comme lamb dem na léegi ba mu retourné contre man je démissionne loolu mooy kilifteef mais léegi yow da nga voilà léegi yow tey ñu indi la pour régulateur tey yow nga ñëw nekk acteur principal lu coow parce que tey moom bu démissionné woon lii yëpp du am mais le fait que mu toog bëgg postuler waat ñeneen di ko pousse parce que si lobby bi lañ bokk ñooñu di ko pousse noonu tey moo ko yóbbee lii yëpp te après bu génnul par la grande porte ak bi mu ñëwee si lamb accueillir ko pour man il devrait sortir par la plus grande porte la meilleure des manières mais ni mu def nii moom yaakaar naa porte bu gën a ndaw lay génne parce que nu muy génne du ko si nekk. Wondelo TV, abonnez sur la chaîne Wondelo TV. Wondelo TV di wondeelu ci ay xibaar yu leer te wóor.